dem ci ñaar kii fekk ci fekk ñoo ci ëppal presque kon nag yaakaar naa wér ñun presque li ñu waroon def na ko moom nag suñu diggante ak moom xam nga lu ci war ndax moom ak système boobu si kii yëfoo ñooy bokk njëriñ kon Fatma Dia repère Fatou Ndiaye perte ci diggante boobu man man moo ko waroon fàttali ñu ko kii ñëw liggéey ci bis dëgg neexul ñun nag ñu ñoo bokk kenn yéen a ko soog waaw Sall bu ñu dem bàyyi waaw Sall bàyyi waaw avocat xam na kii kan la ci xale yi mooy Kirikou Kirikou la waaw kañ Kirikou yaakaar naa ni moom moo fas yéene jàmmarloo ak Baba Diakhal loolu la wax c'est le sang daa bi muy daw di ñëw sax ma naan la Kirikou la boobu Kirikou la mais xale yee nduroo ñu bokk ni ñuy dégagé ndax ñoom ñëpp benn solo nga amee ni instant bi nga ñor muy yëmbal ndax ku ci bëgg nga foog ni moromam la nañ déglu ambiance bopp yi ñu dem ñëwaat day ñëw sama nijaay waaw waaw day ñëw ba nga bëgg waay waaw waaw
Rambo yaramam tàng na jër moom laa yor man kaay toog nii waaw yaakaar naa looloo ci des. waaw Diop de Mor gis nañu. loolu la wax. si daa amul lamb moo tax. waaw parce que moo doon taxaw parce que maa ngi fi comme que taw bi. waaw loolu la demee. jaawante bi la koy di jaawante rek physiquement moralement mentalement c'est prêt mais parce que bu beesee ngi nii parce que sax mbooloo bi moom la ñuy xaar maanaam loolu fekkee gis bu yéeme ndax xale yi yëpp la ñuy xaar
Anda. Jawali. Okay. Sam. baax la waay gars yi jëlee gars yi ko toog kay
si mbooloo bi mooy mu toll. nga mi ngi noonu ndeysaan. waaw man jaaxu ma ngi nii. kaw coow. kaw coow nga.